Sénégal fi mu ne dafa mel ne dafa yàqu ndax wàllum rey gi bëri na lool te lenn rek moo ko waral muy wàllum alal. doon naa wax naan Aziz Dabala ñi nga xam ne da doon ànd ak ñoom am na ci kenn koo xam ne bu doon seetlu na seen diggante rek daanaka du ànd ak moom ndax kooku noonu bu doon mi ngi continuer di ànd ak moom même bu deewu tamit moom ciy torof rek ci lay dëkk. nga xam ne daal ab ànd moom dañ ko war a xool bu baax a baax a baax. dañu war a taxaw ci képp koo xam ne dafa rey nit ñu ray la loolu rek moo ko mën a saafara. ndax rayante gi bëri na lool te wàllum alal dong moo ko waral. daanaka ay àndandoo moom boo koy ut na nga ut ay àndandoo yu baax xëy na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo def mbir moom du jar ñuy tudd ñum doon waaye nag buñ seetoon danañ xam kan ko def waaye nag dañ leen bàyyeeg loxoy ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu ngir lijjante ñan ñoo ko rey xam naa ne ñooñu moom dañ leen bàyyee mbir mi rek waaye nag buñ bëggoon a xam ñan ñoo ko rey moom incha allah buñ ko seeta danañ ko xam waaye nag loolu moom jëruñu ci sore ginnaaw mbir mi leer na xaw na fi mu ne nii leer na moom nañ ko bàyyi ñi nga xam ne ñoo koy kii rek. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci topp gi bàyyi xel gi saa bu nekk tey ñu fekk si ndaanaan ci këram waaye itam ci daaraam mu di Serigne Mame Gor Diop ñi gën koo xam ci Mame Gor Diop xasida tey ñu fekk ko ci fii ci këram ci daaraam fas yéene seq ak moom waxtaan ci li nga xam ne moo di tolluwaay réew mi waaye itam ak li nga xam ne saa bu nekk mi ngi koy baaxee askan wi xam naa dañu guddal dañ koy bàyyi mu nuyoo rek su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi Mame Gor ñu ngi lay nuyu. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi yahduruun. mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax képp koo xam ne mi ngi dégg kàddu gi ak képp koo xam ne mi ngi jàkkaarloog jëmm ji di nuyu mbooleem waa Sénégal di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri. macha allah Mame Gor ginnaaw bi nga nuyoo xam naa dañuy dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bi jamono ji dégg nga maanaam ray bu bëri bi nga xam ne mi ngi am ci réew mi saa bu nekk ngay dégg ay rayu doy waar yoo xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi ba fan yi rek nga dégg ci koo xam ne ku siiw la koo xam ne. daal nañ koy fekk ci appartement am moom ak benn xaritam daal di koy ray mu di Aziz ginnaaw bi nga déggee coowal Aziz loolu ñu ne dañ koo ray ci appartement am yow bañ jàngal nga am ci loolu noonu. waaw loolu nekk lu doy waar loolu ndax booy xool Sénégal fi mu ne dafa mel ne dafa yàqu ndax wàllum rey gi bëri na lool te lenn rek moo ko waral muy wàllum alal Aziz Dabala nag rey giñ ko rey doy na waar lool te mett na lool yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo ko rey moom jëruñu ci sore ndax yaakaar naa waa Sénégal ñu bëri xam nañ ko kon loolu jëruñu ci sore waaye li nga xam ne daal moo ko waral lu ci bëree bëri mooy alal doon naa wax naan Aziz Dabala ñi nga xam ne da doon ànd ak ñoom am na ci kenn koo xam ne bu doon seetlu na seen diggante rek daanaka du ànd ak moom ndax kooku noonu bu doon mi ngi continuer di ànd ak moom même bu deewu tamit moom ciy torof rek ci lay dëkk. nga xam ne daal ab ànd moom dañ ko war a xool bu baax a baax a baax yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak moom ñoo ko rey. waaw muy lu ñaaw lool te bëri ci réew mi nag nga xam ne wàllum reyante gi muy lu ñu war a jóg nag ndax wax moom dañoo war a taxaw ci képp koo xam ne dafa rey nit ñu ray la loolu rek moo ko mën a saafara ndax reyante gi bëri na lool te wàllum alal dong moo ko waral. mais ki nga xam ne moo di Aziz moom daanaka bu ñu waxee ne maanaam dafa faatu waaye itam nga dégg si ñoo xam ne ñu ngi leen cay tudd. ku ci mel ni ki nga xam ne moo di xaritam di Nabou Leye mu yàgg ànd ak moom ñu xëy jàpp ko ci mbir mi loolu tamit maanaam yow ba nga déggee ñu ne itam jàpp nañ kii di Nabou Leye sa réaction ci mbir mi ndax jàpp nga ne moom ci la bokk wala itam yow ba tey gëmoo ne moom moo def mbir mi. waaw comme ni ma koy waxee rek daanaka ay àndandoo moom boo koy ut na nga ut ay àndandoo yu baax. xëy na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo def mbir moom du jar ñuy tudd ñum doon waaye nag buñ seetoon danañ xam kan ko def waaye nag dañ leen bàyyeeg loxoy ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu ngir lijjante ñan ñoo ko rey xam naa ne ñooñu moom dañ leen bàyyee mbir mi rek waaye nag buñ bëggoon a xam ñan ñoo ko rey moom incha allah buñ ko seeta danañ ko xam waaye nag loolu moom jëruñu ci sore ginnaaw mbir mi leer na xaw na fi mu ne nii leer na moom nañ ko bàyyi ñi nga xam ne ñoo koy kii rek. kàddu yi nga dégg saa bu nekk ñu koy yëkkati naan Nabou Leye moo ko ray ak Nabou Leye
loxoom génnu ceeg mel ni ñoom daal ñoo yor enquête bi yooyu ba nga ko déggee tamit yow ban réaction nga am ci wax yooyu nga xam ne saa bu nekk Sénégalais yi ñu ngi koy wax. waaw daanaka nag am mbir mu mën di am ak tey da ci am solo lool ndax bëri na ñoo xam ne daanaka bi mbir mi amee rek lañ tàmbal di wax la waral ñuy wax nag xam naa ne ci ay kàddu la rek ci ay kàddu ndax bëri na ñoo xam ne ñu ngi leen ciy tudd lu waral lool li ko waral mooy ay kàddu yu njëkkati rek waaye nag amul kenn koo xam ne am na ci lu ko leer moom di yàlla amul kenn koo xam ne am na ci lu ko leer mbir mi daal yàlla moo ci xam dara rek waaw kon daal lañ ko bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo koy kii rek. ray bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi saa bu nekk ngay dégg koo xam ne dañ koo ray te boo xoolee daanaka pour mu enquête bi leer day jafe lool pour ñu gis kaka ray day xaw a jafe yow ray bi bëri ci Sénégal looy lancé gouvernement bi yees bi nga xam ne moo fi nekk jamono ji. waaw gouvernement moom lu mu war a taxaw la moom lu mu war a taxaw la te man jàpp naa ne képp koo xam ne ray na nit buñ ko bëggee jàpp danañ ko jàpp loolu daal lu ñu war a jóg la moom. buñ deful ku ray ñu ray ko tamit ku ray moom war nañ laa teg ay kii yoo xam ne dana tax ray bi mën a wàññeeku bu baax daal ndax fi ne daanaka nit lu mu ëppale nit rek fi ne daanaka loolu mën nañ ko ci ray waaw loolu daal lu ñu war a jóg la moom lu ñu war a jóg la bu baax a baax. waaye itam dañuy desandi ci li nga xam ne moo di wàllum faat googee ndax fan yii ñu génn am na benn waay boo xam ne dafa ray benn jarbaatam itam doon xam ma laa jotee ak moom ba ray ko bi nga déggee itam benn information wala nga koo dégg xanaa ñu ne nijaay ji moo ray jarbaatam en tant que koo xam nijaayam la ray jarbaatam muy am ci biir famille yow ngay dégg saa bu nekk yu mel noonu di am ban xalaat nga ci joxe la itam lan nga ciy wax ci loolu. waaw loolu bu ma ko déggee tamit daanaka jaaxal na ma lool muy lu doy waar lool loo xam ne daanaka bu dee daan na am tamit daan comme dawut yomb a gis moom lu mel noonu nga xam ne ab nijaay ray jarbaat loolu moom comme Sénégal ni ñuy doxee moo tax rek ndax nit ñi xam nañ ne bu ñu rayee nit xëy na dara du leen ci fekk wala li leen ci fekk mën naa bañ a métti loolu donc moo waral moo waral ray gi yomb lool waaye buñ ci jëloon ay matukaay yu mat sëkk ba nga xam ne képp ku ray ñu teg la coono yu métti loolu mën naa wàññeeku bu baax a baax. maa ngi dégg nga naan dañoo war a def ku ray ñu ray la ndax loolu mën naa nekk ci réew mi parce que ku ray ñu ray la dafa am ay sart yoo xam ne moo ko jiitu balaa muy am. loolu mën naa nekk bu baax ndax réewu jullit rek ñoo ci àttewoo te loolu mooy lislaam réewu jullit li ñuy àttewoo nag ñun buñ ko bëggoon a àttew rek suñu neexee mën nañ cee taxaw daal. ndax ku ray ñu ray la googu dafa am luñ cee daw parce que bu fekkoon ku ray ñu ray la daanaka boo xoolee ku nekk ci nguur gi say opposant bu muy tuul di nga leen ray ndax ca nguurug maa ngi fàtte ña fi nekkoon daal ci ay président am na ko ci dama fàtte ku mu doonate woon ku ci rayoon benn opposant ci ak nguuram la ko dogale woon ndax loolu dawuñu ko ci tamit. waaw xam naa loolu mën naa am loolu lañ ci daw waaye bu ñu xasoon ba tëral fi loolu dana wàññeeku bu baax ndax ñi nga xam ne booy xool ñi nga xam ne ñoo gën a am doom ak tànk booy xool loolu ci ñoom la gën a yombee léegi buñ fi tëral loolu kum leer ne boo rayee ne ñu la moom faaw nga tax nga wàññi ko bu baax faaw ñu taxaw ci. daal yow jamono ji li ngay déclaré di ko ñaan gouvernement moo ñu teg daal loi boo xam ne ku ray ñu ray la. waaw ku ray ñu ray la wala buñ la mënta ray tamit ñu teg la coono yi métti waaw wala ñu tëj la ngir dund loolu moom ba amoon moom mbir mi dana wàññeeku bu baax a baax. xam naa dañu guddal dañuy dugg itam ci li nga xam ne yaa ngi ciy yëngu duñ fi jógee ci laajuñ la ko ñu fekk la fii ci sa kër ngay jàngale alxuraanul karim waaye itam di baaxee askan wi loo xam ne njariñ la ci wàllum ñaan ndax bëri na sëñ daar yoo xam ne dañuy jàngale waaye itam dañuy ñaan yow nga bokk si ñooñu sëñ bi nga dikkal ñu ci li nga xam ne moo di wàllum seet comme bu fekkoon seet da nga koy def jamono ji noo koy defee ak nit koo xam ne dafa nekk fa sori noo koy seetale. waaw man moom comme ci lii nga ma fekk rek alxuraan ci laay yëngu tey samay waajur rek samay maam yëpp rek alxuraan lañ xam nga xam ne mën naa ne ci wàllum jàng ak jàngale ci laa judd. li mbëri di bàkko naan xaalisu làmb lañ ma ngéntee man dama naan xaalisu daar lañ ma ngéntee ba tax na lii dong laa xam ñaan nag ma nekk koo xam ne gëstu naa fi ma ko war a gëstoo ba xam ci lu yaatoo yaatu comme ni ma doon wax rek seet moom mënoo wax ñaan te waxoo ko bala ngaa jublu ci ñaan faaw ki nga ñaanal da nga koo mën a seetal ba xam la mbir mii muy dugg ndax baax na ci moom wala lii muy lijjante ndax dana sotti wala déet ni may seete nag mooy xam-xam ram lu ci laay seetee nga xam ne ci laay seet nit ki ba xam tayam ak démbam ak ëllëgam
ba nga xam ne naa xam ci moom lu bëree bëri ba nga xam ne xeeti sarax yi nga xam ne boo ko saraxee sax ay mbiram baax naa ko ci mën a lijjanti waaye li may wax daal moom mbirum seet moom yàlla dogal na daal ñu mën ci lu yaatu moom nga xam ne képp koo xam ne am na yitte moom fu mu mën a nekk bu ñu wooyee wala mu vocal ñu bu ñu waxee danañ ko mën a seetal ak fa mu nekk man ko wax lu leer nañ ñi loo xam ne kenn du ko dindi incha allah. daal wàllum seet moom daanaka am nga ci loo xam ne lu leer la loo xam ne ku ñëw ci yow daal dina saafaraw. waaw seet moom yàlla dama cee may moom ndax bëri na ñoo xam ne dama leen di seetal ba jëmmi li ma leen wax sax ñoom da leen mujj jaaxal lool. ba nga xam ne su ma leen junjoon sax ñoom ñoo mujj leeral ma lépp ngir dañu xam ne man gis naa leen moom. démb doo nga ci mujj daanaka ki ma doon seetal wax naa ko lu leer nañ loo xam ne moom yéemu na ci boppam loo xam ne mi ngi ko doon sooxaale te bëgguloon kenn xam ko mu koy nëbb bëri na ñoo xam ne daal su ma leen seetal danañ mujj yéemu ci man waaw. macha allah sëriñ bi waaye itam xam naa duñu bëri laaj yi ndax booy ñaan yaakaar naa lu bëri war nga ko man te tamit duñ fi mën a nekk naan lii lay def ak laa lay def waaye itam nga bëgg nañ loo xam ne di nga ko teg ci loxo askan bi ba ku nekk bu déggee sa kàddu yi bu fekkee loolu yitteel na ko mën a ñëw ci yow bëri na ñoo xam ne itam bëgg nañ ay listixaar wala itam ay këyit listixaar ak këyit maam këyit yoo xam ne pour tukki la wala itam këyit yu mën a doon léegi yoo xam ne yaa ngi koy lijjanti mu xaw a jafe loolu itam ba xam da nga cay yëngu. waaw comme li nga njëkk a wax mooy listixaar moo ko seet daanaka sorewul listixaar mooy li nga xam ne da nga koy fanaanoo moom it dalay wax mbirum ki nga xam ne da nga koy listixaaral ba nga xam ci mbiram lu bëree bëri waaye seet nag mooy li nga xam ne da nga koy mën a def jooni bu dee wàllum këyit nag yaakaar naa maa ngi ciy jëflanteeg ñu bëree bëri rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew di leen ci ñaanal bu baax a te li nga xam ne bëgg nañ ko bu ma leen ci ñaanal balaa yàgg dara suñu borom lijjanti leen la ñun sàkku bëri na ñoo xam tamit fii lañ nekk lijjanti ay këyit yoo xam ne dañ ci war a tukki te suñu borom dogal na lañ bëggoon ñu am ko nañ ko bëggee kon képp koo xam ne ay këyit dong moo ko ñor moom buñ ci déggante suñu borom mën naa def jàmm ci la mu bëgg incha allah. macha allah sëriñ Mame Ngor Diop waaye itam dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko mu nekk kàddu yoo xam ne yu am njariñ la jëme ko ci tolluwaayu réew mi waaye itam ak li nga xam ne mi ngi koy baaxee askan wi ku nekk xam ne na jamono ji ñiy ñaan bëri nañ lool waaye itam da ngay làmb ba xam ko ma ne moom nag jàpp naa ne man na moo tax ñu ñëw ci këram gi fekk ko ci daaraam muy jàngale ndax dañ ko fekk bu nekk ci xale yi di jàngale ñu dégg ko suñu micro laaj ko waaye tamit sëñ bi bëgg nañ itam nga dikkal ñu ci wàllum noob moom bëri na ñoo xam ne ña ngay wax naan dañ koy def ci 24 heures yow noo defee noob ndax noob gu gaaw ngay def wala noob gu yéex ngay def. waaw noob moom bëri na koo xam ne mi ngi taxaw di ndamu naan mën naa noob te fekk mënu ci dara bëri na ñoo xam ne daanaka boo leen déggee seen wax dañ naan mën nañ noob waaye mënuñ noob ndax noob lu jafe la lool képp koo xam ne dala koy yombalal xamal ne mënu ko noob lu jafe la lool. man nag ni nga xam ne moom laay defee noob moom du ma ko def ci benn fan du ma ko def ci ñaari fan waaye nag ci 4 jours ci laa koy def nga xam ne am na loo xam ne bu ma la ko defalee ba pare ci 4 jours ci laa ko war a sikkar nekk ak moom nga xam damay tëjoog moom ba nga xam ne li nga bëgg mën nga ko am ndax bëri na ñoo xam ne boo leen nopp faaw seen rawxaan moom da nga jëflante ak ñoom ba jàppale ndax nopp fi mu ne nii bëri na ñoo xam ne yomb nañoo jàpp lool waaye bëri na ñoo xam ne dañoo jafee jàpp lool waaw kon nag ki nga xam ne moom bëgg na ma nobal ko moom bu dikkee moom incha allah ki muy noobloo rawaxaanoo lu mu dëgër bopp mën naa jëflante ak moom ba jàpp ko ci na mu ko bëggee incha allah. xam naa daal jëluñ ñuy guddal émission parce que maanaam képp koo xam daal am nga benn yitte ci wàllum ñaan ak yi aju yëpp daal jàpp naa ne boo ñëwee ci moom loolu dina faju du jar ñu nekk naan lii lay def ak laa lay def ndax ku man moom jëlul ñuy lim lam man waaye ku ñëw ci moom boo ko diisee sa soxla rek jàpp naa ne di nga gis sa résultat waaw. xam naa kon sëñ bi dañu lay bàyyi rek nga tàggoog mbokk yi ndax bëgguñu émission bi gudd ndax yow li ngay def man nga ko képp ku lay seetaan daal te bëgg na itam ku ko dimbale ci yooyu noonu jëm ci wàllum ñaan yëpp duñ mën a lim yëpp moo xam noob laak ci mën a ajoog yëpp ay listixaar ak seet ak bayraak yëpp daal jàpp naa ne boo ñëwee ci sëriñ Mame Ngor Diop xasida jàpp naa ne sa aajo dina faju ndax numéro yi mi ngi affiché nañ ci barre écran bi képp ku ko jokk jàpp naa ne say mbir dina saafaraw sëriñ bi am naa nga jox ñu sa kàddu mujj rek ñu tàggu mbokk yi lay seetaan. waaw comme ni nga ko waxee rek bu ko defee kàddu yu mujj yi moom la ñu tàggatoog mbindeef yi
bu ko defee di leen siyaare bu baax di leen joxaat numéro yi mi ngi noonu ci écran bi bu ko defee aajo ju waay mën a am ak aajo ju lu mu rëy ki nga xam ne daa feebar moo xam ay ndoxum ci teeg ki nga xam ne daa néew doole ci wàllu sëyam ak itte ju mën a am rek incha allah bu jokkoo ñun moom danañ ko jàppale bu baax a baax. am na lenn loo xam ne dañ koy faral defar mooy ki nga xam ne daa am ngorogum dugg te jigéen gi am gaaf wala ki nga xam ne daa jënd kër ga am gaaf goo xam ne dafaa nekk wala ñu def fa loo xam ne ku fa dëkk dee wala yu mel noonu xeetu lépp loo xam ne daal bëgg na ko ci wàllum ñaan moom incha allah bayra njaay ak bayra jigéen ak lépp bu jokkoo ñun incha allah des na ko jàppale suñ kem kàttan comme na mu ko bëggee mu amee ko noonu. macha allah sëriñ Mame Gor Diop mu nekk fii ci Touba Tindodi képp koo xam ne daal itteewoo nga wàllum ñaan mën nga koo jokk numéro yaa ngi affiché noonu ci barre d'écran bi xam naa kon mbokk yi jox leen dig daje beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf.